bokki jullit yi gannaaw bu nu sante sunu boroom julli ci yonentam ba sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam noo ngi bal xaq ñëpp tey balu xaq ñëpp yàlla nanu yàlla boole jéggal di fàttali sunu bopp di fàttali képp ku nangu ku ko fàttali ñu fab sunu pas-pas sunuy wax ak sunuy jëf lépp teg ko ci taqwallah saa buñ koy wuy ji yàlla nañu fekk ñu doon dëgg-dëgg jullit di ndokkeel jullit yépp it ci gan gu mag gi nga xam ne moom lañu dëkkmal di ko gàttandu yàlla na agsi ci jàmm fekk nu fi ci jàmm muy gan goo xam ne lépp luy barke daf koy ëndaale tàllal ku bëgg mu teg ci sa loxo lépp luy yërmande sunu boroom daf koy ëndaale képp ku nangoo tàllal mu teg ci sa loxo lépp loo xam ne bu ko nit defee ci lu dul ak dikkam yàlla fay ko ca benn yàlla def sunu boroom def ko cay fulal te ma nga ubbi wuntu yam ko denc bëgg ku tàllal rek mu teg ca waaye mooy gan goo xam ne it bu agsee ba muy yawiku ku ne yàlla rek ku ne allah rek mu ne yaa abd connexion bu du doggamtal lay dox diggante jaam bi ak boroomam kon ñu ngi ciy ndokkeel ñépp laata muy agsi buy agsi it yàlla nañu fekk ci ak wér akuk man akuk nangu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana bégal saxaaba yi ci jege gu gan googu jege ci agsi daana leen wax ne gan gi ñëw de lépp luy aw yiw lépp kullul kull daam kullul baax am waaye kullul kull lay ëndaale buy ñëw képp ku tàllal mu teg ci sa yox bu agsee mu ne leen kama leen doon wax ñëw na te mooy weeru koor shahru ramadan yàlla gàll na ko ci yéen képp koo xam ne ab jullit lay tuddoo te mat mu kàllaaf mi ngi ci aw loosam li fekk amul ngantul koor nag diine moo naan lii mooy ngantam waaye nit ki du tànnal boppam luy ngantam ci koor gi dañ ne leen su accès mi ngi nii sunu borom day ubbi bunti aljanna yépp fëlëngal bu ubbi fëlëngal mooy bunt boo xam ne booy laal muy ubbi waaye day ubb bunti sawara ba nga rab ci misaal daal ku bëgg a dem aljanna ci koor gi jaare ko ci koor day yomb ci moom lool waaye képp ku bëgg a mucc sawara day yomb ci moom lool ndax dañuy tëj ay buntam yépp rab te it dañuy jéng seytaane xeeti jéng yépp jàllawle ko yow ñaari tànk kanam yi ñaari tànk gannaaw yi jàllawlewaat ko ba mu ne nër mucc ci moom yomb lool njoos ko du tax mu ne na jot kon yomb na lool jaamu ci yàlla daan na leen guddee ngi ci goo xam ne moo gën ku ca jaamu yàlla mën naa gën junni weer yu mu jaamu yàlla te guddi googu nekku ca ku fexe nag ba mu raw ko raw na ko te du dellu si wat gu ko ci raw rek geneen la ñuy wax waaye goo ko jàll na yàlla nu yàlla xiir ci nangoo jëfe ay ndigalam kon nag ñun kenn ku ci nekk war naa xër xanaa boobu ci fuñ ne ko li ngay wuti fële la gëne kenn ku ci nekk bi wuti ca jaba la muy jënd léeg-léeg mu waxaale ak kii ak kaa waaye fa ko cee gënal mooy ka gën la lu muy jaay te gën a yombale la muy jaay loolu lépp day am ci weeru koor kon waajal ko jot na sëkk koo ca xamoon ne da ca amee bor te bëriwut ba ëpp na xam ne léegi tey mu agsi na gaaw fay ndax bor du am rakk waaye ku ci amewut bor it na raxas ndabam raxas ndab ci waajal koor waxuma yekk ci li ci gaa yi yekk waaye mooy tuub gu sell la weesu ndax ki nga fonk bala nga ko yakkal da nga koy raxasal ndabam waaye boo bëgg ñu yakkal la it yekk bu doon it da ngay raxas sa ndab te yaatal ndab la kon tuub ku ne xam na lam def diggante ak boroomam mu fas yéene buy dugg ci koor gi du yóbbaale lenn lu mu war a tuub te xam waaye it fas yéene bu agsee bañ dugg ci kenn ku nekk def ko te yàlla rek tax moo xam muy jëmmi koor gi ci boppam
wala jëmmi julli guddi yañ cay def taxawaay yàgg ya wala ku ko man bu saa bu soppee cinam mu baal xel ñam dëkkal te jékku wuñ ko nam ko jekkoo ak it mbooleem yu baax yi ñu ciy def yëpp ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li tax ma jëkk tudd def ko te yàlla tax mooy ixlaas nee na yàlla bu jaam bi jëfee lu nu jóg bu ëllëgee daf koy teg ne di tànn lam ca moom la nga xam ne ba ko jaam bi def moom daal moo tax la ca des nag moo gën a xam la tax waaje def ko waaye dak ko fay tegal te su boobaa du ko amal njariñ yanuñ ci yàlla musal ñaareel ba ku tuub ba noppi mu fas yéene nag su xamut at tey koor kim war ku mu warul luñ ca jéggale ana noo xam ne bu ko defee daa war a fay ak loo xam ne bu ko defee wërta fay loolu it li nit ñi xam loolu ko gën a yomb fuuf te jamono ji ñu toll ba ca kanam a kanam ba muy soob suñu borom xawma ko woon kenn du ko lay yàlla nit ñaa ngi gën a xam lu gën a jafe loolu fuuf kon boog ku fi jóge te xamutoon attaya na dem ca waroom xam-xam ya gën a jege mu ne leen koor gaay nga ñëw nu ma ca war a def wax leen boppam ñu wax ko nam ca war a def boole ca nag bu koor gi agsee fépp fu ñuy waxtaane xam-xam bu am njariñ bu mu ko romb mukk te jàddu fa bu dee lañ daan wax bu njëkk muy dàq koor musiba mooy ne ci loo xam ne daf koy fàtteloo koor gi rik loolu it lay jeex na ci tàkk fii mu nekk yaatu na lool jataay yu ñuy waxtaan wu am njariñ wu xam-xame ci fu bari ku nar a dem di dàq koor gi mu dem na dem foofee fexe ba téye ko foofee buy dem yóbbaale lu ne jóg waaye it jikko ci biir koor gi jikko yi ku woor mooy muñ ku woor ku ne xam na ne woor ci la muñ tàmbalee ci la yam bu fekkee defe nañ ko nga koy def ko def nañ ko ni ñu ko war a defe ba ci jiitu mooy muñ ab xiif ak u maar te yàlla rek tax la ca dolli ko mooy ëmbal ñépp yërmande fas yéene it ku la ne lu ma dogoo soo ko ëmut it nga feeñal sa yéene muy taraaka te moytu ci lépp loo xam ne dëppawut ak koor gi bokk na ci moytu lu dëppawut ak koor am ngantul koor ba noppi di lekk ci mbedd mi du worma diggante nit ki ak boroomam du worma diggante nit ki ak moroomi jaamam bokk yi ci biir weeru koor yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana def lii ñuy wax fasi koor fasi nga xam ne ñëpp dañuy daje ca pénc ma ñu woo ku jiite wax nit ñi lenn ci koor mooy kan ak nuñ koy defe moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana ca wax ne weer wi dugg yàlla daf ciy jéng seytaane ni ma ko waxe woon ba du mën a jóge fam nekk tëj ca bunti sawara daal di ubbi bunti aljanna félengal ku ñu daan wax suñ Fallu Mbakke moom daal na ca dolli ne santaaneef suñu borom du càggane yonent bi daa yem foofu rek mu di ko saraa daf koy gën a jegeel nit daf koy gën a jegeelal nit ne leen koor gi agsi na wax la yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ba noppi daal na leen nag ku ko mën a boole ak liggéey bi booba liggéey bi ñëpp a xamoon lu mu doon mooy tabax jumaay Tuubaa ji ku daan yalwaan ku bëgg ku sarax sax danaan yàlla na nga fekk matuk jumaa gi defe woon nañ ne du mat wala ña koy fekk duñ bari ñi ñëpp duñ ko fekk ñeneen na koy àggale ndax sémbu ba nam toll woon ak dëkk ba nam toll woon moom ak ña ko doon liggéey fañ toll woon waaye da daan wax ne koor gi da ñëw na ndigalul borom bi la yaa ayyuha allazina amanu kutiba alaykum as-siyam fa man shahida minkum ash-shahra falyasum wa man kana maridan aw ala safarin fa iddatu min ayamin ukhra yuridu llahu bikum al-yusra wala yuridu bikum al-usra muy ay wax yu leer ba yonent bi lim ponk lislaam boole na ca wooru weeru nee na ku ko mën a boole ak liggéey bi na ko boole ku ko mënta boole na bàyyi liggéey bi na ne fa ñukk liggéey bi te woor te ku amut loo woore nga ñëw ma jox la loo woore loola moom lay fàq na fa moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne yaa baaxiyal xayri aqbil képp koo xam ne lu baax ngay wër moom ngay wut di tuñ-tuñi
mi ngi nii ñëwal raxastu sukk raxasu mooy tuub sukk mooy yéene fas ko yéene jëfe ni ñu ko santaane waaye koo xam ne day daw it ab safaan gaawal bàyyi la nga nekkoon te ñëw fii te xam ne foofa dofa fii la te yàlla daf ci goreel jaam yu bari lii nii guddi gu jot am na kuy wër di ko wax moo xam nit ñi dégg nañ ko wala dégguñu yaa baaxiya al xayri aqbil wa yaa baaxiya charri aqsir walillahi utaqaun min an naar dolli ca ne koor moo raw pakk bii nit ñi daan xare nga xam ne buñ cawee jaas yi jël lu mel ne layu tiimale ko seen bopp mu bañ leen a dal nee na koor mooy pakk bi gën a mag bu ca jàmm bi tënkoo ba wor yi it su bàyyiwul la ko koor jàngaloon kenn du joteeg moom dara ndax moom fas yéene joteeg kenn dara yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ku ci woor bu mu fo bu mu def mbóosóor bu mu xuloo bu mu dàggasante bu mu njoos bu mu njoccat suñ ko ci defee benn ba sonal ko ba mu nar a sës ci miir bi ba dëpp jot ne ko ne man kat sa waay damaa woor mooy bàyyi lépp rek inni nadartu lirrahmani sawma mooy du wax tey xam nañ ne ku toll foofee soxna si toll woon du wóor la wuñ ko waaye fas naa yéene du ma wax rek la ci jug falan ukallima al yawma insiya yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne yooyu yëpp bii muy bëgg a wax jar na sonn ci koor gi ak xamle darajay koor nee na li yàlla sant jàmm bi mu di ko def lépp ak payam ëllëg mën naa xam na muy toll man jaa bil xasanati fa lahu ashru amthaliha waaye nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na yàlla nee na ba mu des koor moom wutalu ko ak payam lu muy toll kullu amali ibni aadama lahu illa siyaama fa innahu lii wa ana ajzi bi yàlla moom lépp waaye lu yàlla ne maa ko moom day wane darajaam yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ku woor ba ngoon wala ngoon di bëgg a jot ginnaaw takkusaan xëy ndékkiwut añut naanut ndox am na ci ñu sàggan ñoo xam ne seen gémmiñ mën naa soppi ko tuuti waaye nee na xet googu gémmiñ gi di génne moo dàqal yàlla fuuf xetum misk loolu tam ci dara ji koor àndal la ndax bu dee yeneen weer yi moom ku mu dëgg ma boo ko mënee wax nga ne ko sa waay demal galax ko ci wala demal nangam waaye nee na bu dee koor gi moom xet googu ku mu jublu nga def nii ndax lekkut naanut lu dul ma ngay jàng alxuraan ma ngay def ay azkaar ba gémmiñ ko soppi ko nee na xet googu moo dàqal yàlla fuuf xetum misk bokk na ci ay darajaam it nee na koor am na ñaari mbégte yu ki waroon di am benn mel ni mbégte mi fii la ci kaw suuf si ku ne xam na ni am na ñu koy wax sax naan tekkusaani koor wenn weer amu ko lu tax mu wax ko moom day seen ñuy waajal lu nekk mu xam ne bu fekkee faatu ci diggante bi ba ñuy dog tey moom dara du sedd léppay doy mbégte moom bu dogee yépp wër ko léeg-léeg mën a jox man lële kenn nattable wut ni duñ nangu sax gone wax noppi leen waaye nee na ëllëg lay raw bis bu koor taxawee ne yàlla kii kat wërta mën a sonn ndax maag mooma woon ubbi na néegam dugg ca biir fekk lu yu sedd ya yii di ay naan yii di ay lekk mu ubaat te si jëm mu tax yàlla ne ay ci kon ànd leen dem kon bokk képp koo xam ne bëgg na ëllëg fu mu jaar mu leer nañ nooy ner bis bu ñëw gën ba ca des koor gaa ngi nit dëgmal si yàlla nañu fi fekk yàlla nañ ko man ci wér ak tal te it yàlla nañ ko nangu saa su ñu di ko fàttali ci arkaan yi koo xam ne jàngkat buñ xam la woon daa ñëw ne daa nuyu siyaare Sëñ Fallu mu ne ko ci loo ne mu ne ko maa ngi jàng looy jàng mu wax loo ci gën a jekk mu ne fiq moom jekku naa ko lool boo ci gën a jekk mu ne julli de moom jekku naa ko lool xam naa sart yi tax mu war xam naa sart yi tax mu wér
xam naa kañ lay jot xam naa nu ñu koy defare bu naree jagadi xam naa yéen ci jéggale mu ne ko waaw jàmbaar nga waaye xam nu ñuy jullee nag nangoo julli da koo gën kon bokk nangu fa la yëfee nag yëf yi mi ngi ci diggante nangu ak gàntu am na xew-xew bu mag bu doon xew ci Sénégal ci ay jamonoom boobu ñun ñu ëpp si ñun ñëwaguñ booba dañ doon wax la waaw ak déet waaw mooy nangu déet mooy gàntu am ku jóge ci dëkk ñëw mu ne ko nu ngeen def ak coow loola kooku ne ko ñun de ñii ngay wax laa ñii di wax laa mu ne ko yow loo fas yéene wax suñ fa la ko laaj mu ne ko loo ma wax de ma wax ko mu ne ko xamu loo naroon wax de waaye déet day ëllëg ña dem ci safaan bi moo leen fa yóbbu yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimin Come on.